salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di ziaraat di leen joxaat seen wàccuwaay laataa nag ñuy tàmbale concept bii nga xam ni lañuy def incha allah rabbi 2025 bi dañ leen di indil tuuti li nga xam ni jot na fee jàll ci at yi di ñëw muy combat yi nga xam ni daan nañ ko taxaw ba suñ borom meñu ci ndam bu leer nañ alhamdulilahi rabbil alamin di ko santaat ci kattan gi ak doole gi nga xam ni ak xéewal yi nga xam ne mu ñu koy jox ci chaque mbébét bi nga xam ne ñu ngi koy am ñu ci am ay résultats macha allahu rabbi li nga xam ne nag lañ njëkk gisoon muy jamono bi ñuy jàng que ni Sénégalais yu bëree bëri dañ des ginnaaw jamono yooyu noonu ñu daan def ay gëstu daan ci waxtaan ak ay association daan gis jafe-jafe yi nga xam ne tout tànk yi ñu ngi ko daan am ba am na jotaay bu am solo bi ma demoon di ci wax lu ni mel rek ñu yóbbu la si liggéey usines yi der yi conciaria yi il faut ñu waxtaan ci domaine yooyu di sensibiliser xale yi ñu dugg ci université yi di concurrence ak tubaab bi fekkee ne à chaque fois benn domaine bi la ñuy toll ba suñuy doom yi ñun ñi ma nga xam ne man j'ai 22 ans sama doom su fekkee noonu laa kii doomam bu ñëwee foofu lay yem il faut kenn risqué yóbbu doomam université ñeneen ñi yóbbu seen université ñu mën a continuer maa ngi jégalu baax kàddu yi foofu laa war nañoo bàyyi xale yi ñu continuer seen jàng ndax boobu nag wax dëgg na yàlla kilifa yi ñoo daan tax xale yi daawuñ nangoo jàng ndax dañ leen daan teel a yan ay charge dañ leen wax ni kat dem leen ngeen teel a liggéey ngir ngeen ñuy mën a jàppale loolu nag DG bu baax a baax ci système d'immigration lan la ciy géwee mooy que ni fekkee sa doom nanguwoo koo jàngal à chaque fois bu ñëwee rek liggéey nga koy utloo moom du xam lu bëri ci réew mi du xam potentiel yi nga xam ni am na ko réew mi mën na ko koo jox du nangoo jàng du nangoo avant kooku day limité wu ci àdduna maanaam liggéey wàcc dem toog la xam maanaam njàngam du sori parce que njàng bu soriwul nag jamono ji ñu nekk nii lu ci bëree bëri nit moo la koy def alhamdulilahi rabbil alamin gis nañ ni buñ sooboo ci combat boobu ba jamono yii alhamdulilahi rabbil alamin Sénégal yu bëree bëri ñu ngi si université yi après ñu ngi commencé gis njariñ li beneen bi nga xam ne suñu borom def nañu soobuwaat ci am ci ndam mooy permis yi ginnaaw bi ñu avancé tuuti ci njàngoom permis bi gis ni kat mbokk yi benn barrage la ñu am te moo leen tere am permis mooy lan mooy que ni dégguñu làkk bi nga xam ni moo leen di permettre ñu mën a am permis bi maanaam nag naa ci def liggéey boo xam ni dañuy fexe di tekki li nga xam ne mooy code bi wolof ndax làkk bi warta nekk barrage ndax buñ la ko jàngalee ci làkk di nga ko comprendre alhamdulilah rabbil alamin ñu borom def ni 2017 ba léegi ñu ci bëree bëri alhamdulilah rabbil alamin à travers vidéo yi nga xam ne la ñuy tekki ci wolof gis ne ni ñu bëree bëri am nañu seen permis beneen bi nga xam ne nag soobuwaat na ci ñu gën koo yaatal nga xam ne dootu yemate ci Italie kese mooy Sénégal ak Espagne képp koo xam ne am nga yéene am permis à travers livre boobu nga xam ne lañ bindoon tuddee ko yoonu dawal premier livre bi nga xam ne njëkk a bind code de la route en wolof mu disponible fépp ci àddina bi fu waaye mën na nekk di nga ko mën a am boo jaaree biir Amazon Sénégal am ñu ko fay jaay livre boobu ñëw alhamdulilah rabbil alamin tamit gën a yaatal liggéey bi ba mbokk yu bëree bëri ginnaaw bu ñëree téere bi ñoo xam ñi nekk Sénégal ak ñu mënti nekk danañ mën a passer seen permis comprendre ci seen làkk li nga xam ne mooy code de la route bi nga xam ne la ñuy jàngee ngir passer li nga xam ne mooy seen permis beneen bi nga xam ne ci topp nag mooy ñu gis ne suñ mbokk Dakar yi donc dëgg loolu sax yàgg naa am wax dëgg na yàlla mooy travers làkk italien bi ak làkk wolof bi ñu indi leen ci téere boo xam ne nañ tuddee làkkal italiano ngir Dakar yi ak ñi nga xam ne ñi ngi préparé wu di jógee Sénégal ngir ñëw Italie mën a comprendre li nga xam ne mooy làkk italien ba ndànk-ndànk ñu commencé di làkk di wax seen ay soxla après nag buñ jaaree ci école yi day gën a yombal li nga xam ne mooy seen làkk ñuy mën a am base bi ndànk-ndànk mu ko jaaree làkk bi li olof ñu gis tamit def na liggéey bu am solo ci li nga xam ne mooy permis poids lourd alhamdulilah rabbil alamin ci borom sutura ñu tamit ñuy wax jeunes yi nañu gën a yéegal seen ay capacité bañ di am limite vision ci seen gis-gis jàpp ni am na yoo xam ne ñoom waruñ koo mën a def ba suñu borom defal leen ci tawfeex ñu ci bëree bëri wuy suñu borom dinañ ci defal ndam noonu nag lañ bëggee continuer li nga xam ne mooy combat bi di gëmloo ndaw ñi seen bopp ci li nga xam ne moo nekk seen kanam ñuy am ay vision yu gën a mag di investir ci réew mi di investir Sénégal di avancer seen bopp suñu borom di leen ci dooleel incha allah rabbi loolu lañ commencé di la ñaan mbokk mi nga partager vidéo bi commentaire ci li nga xam ne bëgg nga koo xam incha allah rabbi ñaa ci yaatal xam-xam bu ñëw bu ñu suñu borom jéeg ñu ngi sant di la jaajëfal di la ñaan nga partager waat vidéo bi abonné canal bi